ngi yaru lool yaa ngi yaru lool toujours yaa ngi teey toujours yaa ngi jox nit ñi cër ba ñu ñëwee léegi sa kër dañ ñoo teral ba dañoo foog ne États-Unis la ñu ne loolu lay des yàlla na nga yeggaleeg sa sago li may wax léegi nii ne maam Abdou suñu maam ja da daan wax ne sëriñu Mbay Gay Fay da daan wax ne yaa baaxu foo nekkul fitalu ñaari gémmiñ la da nga cay dóor di ca fay nañ dem sa yaru gi nga yaru sa dal gi nga dal sa simplicité gi nga def barke yeneen bi ca kaw rek nga jëm dañu lay séen rek par force par la force Mbaye Gueye da nga fekkoon na ko ni pay damay duggaan ndax yow dama dëkk ak yow ñu jàkkaarloo presque kër mu baax lool Mbaye Gueye yow xam nga ni sa loxo nga ca jàkk ji macha allah sa loxo nga ca ñi yelwaan moom sa bundu kër yoo la nu nenn fa la ñuy rang jëlali naa la sa jabar a baax waaye sa yaay a baax laaj sama papa nee na yaa ngi ñëw diwlin yaa ngi ñëw koppal yaa ngi ñëw yar baa ngi ñëw ay da yàlla boo coroxaan ko gisee sa xam ne dafa baax spécial barki de Njaay papa la yëkkati jesneeru 5 mètres xaw ma 6 mètres yëkkati moo ne ma sama doom yi tabaski barki alxuraanu karim sama yaay ma loolu ma bëgg ko barki alxuraanu karim mais li ma koy ñaanal mooy yàlla na continuer yoon te yàlla bu ko dara bëgg barki Sëñ Tuubaa jërëjëf Adja Soda moom ni it mu baax simple lool léegi nii dafa gis léegi sama poudre bi xaw a am nu mu def mu ne ma jooda defaraatal fii loolu ci ñàkk ki ñaan la yaay lan ma mais te woo ma rek mere naa la man maa ak man mais Mbaye Gueye yeggale loolu yéen a baax na yéen a baax parce que tournage dafa metti sànq rek ñu ngi koy wax mais lu mu gën a gudd monteur bi gën a féex léeg-léeg da ngay gis benn vidéo benn image je touche du bois ay ndaanaan la dëgg la ay ndaanaan lañ ci métier bi ñuy def yu sawar fi ñuy def métier bi ñuy def ay ndaanaan lañ et kii di suñu doom moom itamit te yaru baax muy Adja ñàkk ki ñaan ànd ak dal yaru tey am personnalité nga xam ñu xam ko et moom borom këram suñu doom kenn gënu ko borom këram ko baax kenn gënu ko tu vois moo tax dañ koy ñaanal jàmm sànq maa ngi koy wax maa ngi ko am mu am lu ma dee ma ne ko kon tur wuy na borom waaye bu ñu fàttee ñaanal yow Adja Soda nag yow kenn du yow yow benn baat bi la ñëpp di waxal ma laal bant nit ñi seen wax yëpp lenn la ak a taam macha allah ak a jóg ak a naturel mais nag lu baax rek nag ngay wax